أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah tey nag ñu fas yéene jël suñu alxiwaaru saani mooy suñu ñaareelu dialogue si téere bi di al arabiyatu bayna yadayk moo tax mu ne unzur wastami wa aid waxtaan bi nag day dox diggante ku ñuy wax al mustaajiru ak al muajjir mustaajiru mooy locataire muajjir mooy le bailleur mooy ku koy luwe kër gi mooy bailleur bi léegi al mustaajiru moom moo njëkk nu yoone assalaamu aleykum al muajjiru ne ko wa aleykum assalaam al mustaajiru uridu shaqatan min fadlik uridu shaqatan min fadlika mu ne ko man dama bëgg appartement uridu shaqatan min fadlika mu ne ko man de dama bëgg appartement al muajjiru ne ko ladayna shaqatun jamila ladayna shaqatun jamila mu ne ko ñun de yore nañ appartement bu rafet ladayna shaqatun jamila yore nañ appartement bu rafet gis nga ladayna masalan bu la neex nga ne ladayna manzilun kabirun ladayna manzilun jamilun ladayna sayaaratun jamilatun gis nga ne ladayna sayaaratun jamilatun mooy yor nañ oto bu rafet ladayna shaqatun jamila almustaajiru ne ko kam ghurfatan fi shaqa kam mooy ñaata combien kam ghurfatan fi shaqqa mooy ñaata chambre ñaata néeg moo nekk ci appartement bi loolu mooy kam ghurfatan fi shaqqa ñaata néeg ñaata chambre ñoo nekk ci appartement bi al muajjiru ne ko fi shaqqati xamsu ghurafin fi shaqqati xamsu ghuraf mu ne ko ci biir appartement bi am nañ foofu juróomi chambre mooy juróomi néeg fi shaqati xamsu ghuraf ci biir appartement bi am nañ foofu juróomi néeg wala nga ne 5 chambre al mustaajiru ne ko fii ayi dawrini shaqa fii ayi dawrini shaqa mu ne ko ci ban étage la appartement bi nekk premier étage la nekk wala deuxième wala troisième fan la nekk loolu mooy fii ayi dawrini shaqa ci ban appartement wala ci ban étage la appartement bi nekk mu daal di koy tontu mu ne ko ashaqatu fi dawril xaamis ashaqatu fi dawril xaamis mu ne ko appartement bi mu ngi ci 5e étage appartement bi mu ngi 5e étage loolu mooy ashaqatu fi dawril xaamis al mustaajiru ne ko uridu mushahadata shaqa mooy dama bëgg a visiter appartement bi loolu mooy uridu mushahadata shaqa dama bëgg visiter appartement bi al muajjir ne ko tafaddal udxul haza baabu shaqa tafaddal udxul haza baabu shaqa mu ne ko dugal buntu appartement baa ngi nii dugal buntu appartement baa ngoog al mustaajir ne ko hazihi shaqatun jamila hazihi shaqatun jamila mooy lii appartement bu rafet la léegi ñoo ci al mufradaat mooy yenn ci ay vocabulaire al mufradaat al ard unzur wastami wa aid boo xoolee fii dane dawrun mooy étage jamilatun mooy lu rafet ghurafun mooy ay chambre pluriel mufrad bi mooy ghurfatun jamu nga ne ghurafun mooy ay chambre mooy ay néeg tafaddal mooy bismillah dalal ci jàmm gis nga mushahadata mooy seetaan uridu mooy dama bëgg dawrul xaamis mooy 5e étage yadxulu mooy mu ngi dugg gis nga baabun mooy bunt ñëw bàyyi ci xel incha allah léegi nag mën nañu yem foofu bu ñëwaatee ñëw ci tamarin incha allah kon haza salaamu aleykum